asalaamaaleykum mbokki internet yi daal leen ak jàmm ci seen revue de presse ñu daal di ñëw ak yéen ci li gën a fës ci bopp xibaar yi daal di koy tàmbali ak yéenekaay bi di Le Quotidien xëy fasal ci xëtam lu njëkk urgence yi nga xam ne moom la ñu nar a amal ca prochaine assemblée nationale bi yéenekaay bi ne le budget du nouveau projet dina mën a permettre ñu daal di mën a xam orientation économique ak politique yi nga xam ne état bi moom la ñu amee l'informateur tax yéenekaay ne ko en tout cas gouvernement bi ñoom daal dinañuy rectifier tir bi nga xam ne naroon nañu kaa amal huiliers nationaux yi ñoom ñoo nar a nekk prioritaire ci vente de graine bi nga xam ne nax nañu koo am ñu ngay wëyal nag toog di xaarandi kilogramme bi ana ñaata la ko gouvernement bi nar a fixé bu ñu japaree ñeneen ñi nga xam ne ñoom la ñu nar a servir nag ñoo nar a doon les chinois l'éveil yéeni kay ne ko en tout cas immigration irrégulière ba tey xale yaa ngay jël yoonu mbëkk bi lu toll ci 119 candidats la ñu intercepté au large de Jifeer libération yéeni kay daal di ñëw ci bien yi nga xam ne gouvernement bi ñoo ko moomoon ñu jàpp ne ñi nga xam ne ñoo fi jugee dañu ko doon ñaax-ñaaxi l'état daal dina récupéré lu tollu ci 1000 mètres carrés yi nga xam ne dañu ko jébbaloon à Ron Yefet mu daal di xam ne bokk na ci ab immeuble au numéro 37 ba nga xam ne mu nga nekkoon ca l'avenue Pasteur am na beneen villa ba nga xam ne numéro 6 la mu nga nekkoon ca quartier Ciel Mermoz beneen immeuble ba nga xam ne mu ngi situé woon ca quartier Fann Résidence vers David Diop daal dinañu koy récupéré ak yeneen i biens ya nga xam ne état moo ko moomoon ñu séddee woon ko sous forme de biens emphytéotiques lépp daal dinañu koy récupéré fu quotidien yéeni kay daal di dikk ca Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni ñoom nouveau gouvernement bi daal dinañuy amee ab conjoncture lourde endettement ak aussi baisse de l'activité économique bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi ba tey daal di koy dippee marge de manœuvre limité lu toll ca 11 milliards de francs CFA wax nañu ko fay créanciers du Sénégal yi ca diggante 2024 jàpp 2029 mais aussi ab baisse drastique de l'aide au développement daal dinañu koy nemmeeku ne nag li nga xam ne dafa laale ak wàllu amnistie ak haute cour de justice daal dinay bokk ci première chantier yi nga xam ne daal dinañuy ñoxal kii di Ousmane Sonko waa parti Pastef ñi nga xam ne ñoo dominé daal di wane seen doole ci élection législative yi ñu génn askanu Sénégal daal di leen ci dénk majorité foofee ci assemblée nationale Sud Quotidien daal di koy feelu ne en tout cas ca yooyu les élections la ñu ca mën a wax mooy département yi tàmbale nañu di livrer seeni verdict grand panel yéeni kay daal di ne Ousmane Sonko nag laaj bi nga xam ne moom la ñu war a samp jamono yuñ toll ni mooy ana lan la nar a def ngir daal di mën a éviter ab dualité Ousmane Sonko primature wala assemblée nationale ana lan la ci nar a gën a jox bopp si ko yéene kay daal di fësal ci xëtam lu njëkk coono yi nga xam ne yenn ci ay baykat jot nañu ko dund ci inondation yi daal di xamal lu toll ci 2,924 hectares terre agricole dañoo daal di inondé wu ci nawet bi mu daal di xam ne foofee ca Dagana lu toll ci 94,39 hectares Lac de Guiers lu toll ci 44,4 hectares Matam lu toll ci 1286,48 hectares Podor lu toll ci 1018,62 hectares foofee ca Bakel daal dinañu fay compter lu toll ci 480,76 hectares mu nekk la nga xam ne nag doy na wax lool métti na si ñoom dem sax ba daal di leen causer ab baisse drastique des financements mu doon la nga xam ne nag joué wul benn yoon en leur faveur nañu ko dippee sax ñoom yéenekaay bi moo nekk ab impact particulièrement désastreux sur la culture risicole tey yéenekaay bi di Les Échos daal di xuus ca wàllu sport daal di ñëw ne kii di Pape Thiaw daal dinay def ay ajowam mission bi nga xam ne sekkoon na ko ak équipe nationale bu Sénégal mu ngay arrêté wu au moment où mu daal di génn ca salle de conférence ba Habib Diarra moom daal dinay nekk le nouveau chouchou du peuple sénégalais enquête yéene kay daal di ñëw ci élection législative yi daal di sampab laaj ne ndax ñoom opposition bi ku ci mel ne Barthélémy Diaz l'ancien président Macky Sall ak Amadou Ba ndax manqué wu ñu wóot li nga xam ne moo nekk ab union ba tax ñu daal di jël défaite bu rëy bi ca kanam waa Pastef nga xam ne daal dinañuy rafler presque lu toll ci 130 sièges ci assemblée nationale public yéene kay ne en tout cas jamono yu ndol ne askan wi daal la ñu mën a xam lépp mooy daar la ñu nekk di dund la ñu bëgg daal ca waa Pastef mooy ñu daal di jug tàmbali liggéey bi ca na mu gën a gaawee daal di tàmbali ca na mu gën a gaawee aussi amal ay changement sur le vécu quotidien ndax sonn nañu lool observateur yéeni kay moom daal dinay fësal ci xatam lu njëkk l'ancien président Abdoulaye Wade dippee ko sax encore sans vie mu ne nag après presque 100 ans moom daal dinay nekk nit ki nga xam ne toujours dañuy gis politiciens yi di ko solliciter ngir daal di mën a renforcer seen position ñu daal di gisaale aussi ci yéene kay bi mu daal di sampap laaj ni série télévisée ak clip vidéo yi ana lan moo tax léegi nag li nga xam ne moom la ñu ciy gën a gis moo nekk hypersexualisation en tout cas nekk na la nga xam ne daal ñoxal ni ñu bëri ba daal dinañuy xam le ne sax ñi nga xam ne dañuy muuru nekk ay baadu jamono yuñ toll ni nañu ne ay chance humaines la ñu nekk di am ci li nga xam ne moo nekk le milieu de l'audiovisuel ñu daal di ñëw ci yéenekaay bi di laas yéenekaay daal di dikk ci kii di Amadou Ba l'ancien premier ministre ne en tout cas jamono yuñ toll ni position bi muy occupé nekk na la nga xam ne daal dina koy décevoir
Warloo il est passé de chef de l'opposition à la 3e place. Populaire yéene kaay ne ko bul teggi sa tànk ca élection législative yooyu ñu daal di dikk ci détails yi nga xam ne moom la ñu nar a fësal ci liste provisoire des députés yi nga xam ne daal di nañ leen di fal daal di koy tàmbali ci le premier ministre Ousmane Sonko, l'ancien président Macky Sall, l'ancien premier ministre Amadou Ba ak aussi l'ancien président de l'Assemblée nationale di Amadou Mame Diop. li ni mel nag ay résultats provisoires donc la en attendant ñu daal di fësal les résultats officiels des élections législatives anticipées yi nga xam ne amaloon nañu ko le 17 novembre bii ñu génn. La Tribune yéene kay moom nag daal dinay fësal ci xatam lu njëkk kàddu yi nga xam ne Birahim Seck daal dina koy yëkkati jëmale ko à l'encontre de njiitu réew mi xam le ne nag jamono yuñ toll nii la ñu bëgg moo nekk un président ba nga xam ne dafay redorer l'image du Sénégal, quelqu'un ba nga xam ne dafay mën a xam ngir daal di répondre aux citoyens du pouvoir et de l'opposition au bénéfice des citoyens, mais aussi traditionnellement les Sénégalais dañoo am ab très mauvaise perception ci Assemblée nationale maanaam changement daal doon na la nga xam ne ñu ngi koy xaarandi ci gouvernement bi nga xam ne ñoom ñoo fi taxaw ni nga xam ne nag mën nañu ne ñoom ñoo moome vent comme ñi nga xam ne ñoo fi daan nekk am doole ci li nga xam ne moo nekk élection présidentielle ak législative yi maanaam foofee ci Assemblée nationale. Le Témoin quotidien ne en tout cas fii ci Dakar daal désormais mënatuñoo waxati ne kii di Barthélémy Dias moo ko moom ndax nag différence bi nga xam ne dox na ci seen diggante ak waa Pastef daal dina ciy toll ca waa Pastef am nañu lu toll ca 222 231 voix contre 92 435 voix ya nga xam ne waa Sàmm Sa Kàddu am nañu ko ak aussi 9 288 ya nga xam ne waa Takku Wallu ñoom ñoo ko daal di moom. Il reste à savoir nag ndax ca élection locale yi nga xam ne aussi ndax nañu koo amal ndax ñoom waa Pastef dañuy wëyal daal di am doole fii ci Dakar détrôner carrément ki nga xam ne moo nekk Barthélémy Dias. Teel yéene kaay daal di ñëw ci analyse bi nga xam ne Cheikh Yérim Seck daal dina koy amal après la victoire de Pastef ne nag Sénégalais yi dañu leen jébbaloon ab pistolet sans balle mais jamono yuñ toll ni mën nañu ne ñaar yëpp yox nañu ko fu leen neex tiire. Le Soleil yéene kaay moom daal dinay dikk ci match bi nga xam ne niki démb nemmeeku nañu ko ci diggante Sénégal ak waa Burundi ñoom suñu gaynde yi mënee woon ñaari bal ci dara daal di xam ne Lions yi nag daal dinañuy jeexale en fanfare ki nga xam ne moom moo nekk Habib Diarra moom moo daal di piqué 2 fois Pape Thiaw 4 victoires à la suite au total mën nañu ne équipe nationale bu Sénégal daal dinañuy marqué 8 buts ci 0 ya nga xam ne encaissé nañu ko. Yéene kaay bi du sport le peuple moom aussi daal di dikk ci équipe nationale bu Sénégal ne niki démb la ñu waxoon def nañu ko daal dinañuy battre waa Burundi ba daal di leen permettre ñoom ñooñee ñu daal di ñëw ci la 3e place daal dinañuy dikkaale aussi ci liste 24 nations yi nga xam ne ñoo daal di qualifié wu pour la CAN 2025. Rewmi Quotidien Sport ne en tout cas ca dëkk yooyu nga xam ne daal dinañuy qualifié wu waa Guinée duñu ca bokk ñoom nag daal dinañuy ñàkk ca kanamu waa Tanzanie ñi nga xam ne ñoo leen mënee benn bal ci dara. Actu Sport daal di dikk ci kii di Reug Reug mi nga xam ne moom moo nekk champion du monde récemment xam le ne nag niki démb ci stade Abdoulaye Wade daal dina fay teew ak ceinture am nag ba daal di koy présenté Lions yi ak public bi nga xam ne ñoo fa teewoon di seetaan. Tribune Sport daal di xam ne kii di Pape Thiaw daal dinay jeexal en beauté li nga xam ne moo ko war a woon ak équipe nationale bi daal dina koy def. Il reste à savoir nag ndax dañu koy jël daal di signé ak moom contrat mu nekk sélectionneur de Lions wala dañu koy daal di remplacer ak keneen ak kooku kan la naka doon. ñoo ngi leen di jaajëfal ci teewlu bi ak déglu bi mbokki internet yi di leen jox dig daje beneen yoon incha allah ci seen beneen numéro de revue de presse jërë ngeen jëf.